asalaamaaleykum na ngeen def dal leen ak jàmm ci seen page Facebook ak ci seen chaîne YouTube Le Wolof Vivant maa ngi tudd Modou Kane mën ngeen di àndal ci seen cours de wolof yi am ci Facebook bi ak ci YouTube bi tey nag dama def benn vidéo ngir wax leen ni dinañ tàmbaliwaat vidéo yi ak beneen approche comme cours de wolof yi commencé na yi nga xamante ni mu ngi am ci WhatsApp bi ak ci Zoom des cours payants waaye dañ def yeneen vidéo yi nga xamante ne wax ci grammaire gën a toj grammaire ngir ñenn ñi mën a xam bu baax ensuite dañ defaat yeneen vidéo yi nga xamante ni dina permettre ñenn ñi mën a xam seen question ndax question yi ñuy posé ñu jëm ko répondre ci ay vidéo donc di leen fàtte abonné ci YouTube bi ak ci Facebook bi ngir gën a am yeneen vidéo yu bees ay yeneen xibaar yi nga xamante ni jëm na ci grammaire wolof Le Wolof Vivant. Bonjour, bienvenue sur votre page Le Wolof Vivant sur Facebook et sur la chaîne YouTube Le Wolof Vivant. C'est Modou Kane, nous serons ensemble sur la page et sur la chaîne YouTube pour d'autres vidéos de cours de Wolof. Si vous voulez des cours de Wolof particuliers, contactez-nous sur le numéro WhatsApp qui s'affiche. Nous allons reprendre les vidéos avec une nouvelle approche. Il y aura des vidéos spéciales pour répondre aux questions des abonnés. Merci, à bientôt.